Rewmi 24 TV. jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Rewmi 24 TV nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci safoo bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen a ñu koy topp ci site internet bi ngir mun a am ay xibaar li gën fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy doore conseil municipal bu ville bu Ndakaaru maire ba nag di wéy ci turu Barthélémy Dias ma ngay sàkku rek nee na daal am na volonté dëgg-dëgg rek jàkkaarloo ak kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mi nga xamante ne rek moom moo nekk maire bu Ndakaaru la dinay wax bëgg-bëgg bi nga xamante ne rek am na ko pour jàkkaarloo kii di président Bassirou Diomaye Faye ngir daal di koy wax rek ay orientation ak ay jafe-jafe yi nga xamante ne rek ñoom ñooñu ñu ngi koy dund waaye rawatina moom mi nga xamante ne rek mu ngi koy dund en tant que nag maire bi nga xamante ne rek moom la ñu dénk Ndakaaru ci mission bi nga xamante ne rek mi ngi koy def kii di Barthélémy Dias nag ma ngay souhaité rek jàkkaarloo ak kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xamante ne rek jamono ji moom moo nekk juróomeelu président de la république bu Sénégal bu ñu jógee foofu nag dañuy addu rek wax ci bërëbu taskaay xabaar yi ñu dippee nag ndox ma nag jamono ji daal nekk na mbir moo xamante ne rek daal dina fay tàggatémbe lool ndax nag am na ci yoo xamante ne rek seeni ndox la ñu daal di coupé maanaam seeni robinet la ñu coupé buddi seeni contour yóbbu mbir mu nu mel nag journal bi di Les Échos moom moo ko daal di woon joxe rek ginnaaw bu mu joxee xibaar bi ki nga xamante ne rek moom mooy bërëbu tasukaay xabaar bi kii di Babacar Touré moom tamit nag daal dina yëkkati kàddoom ne daal mbir mu nu mel la ñuy daal di dund bu ñu sukkandikoo ba tey rek ci boobule source ma ngay daal di xamle rek ña fay liggéey coono dëgg rek ci la ñu nekk waaye nag ci condition yoo xamante ne rek yu doy waar nag la ñuy dundee ndax dañuy dund nag sans ñu am ndox maanaam daal dañ leen privé li nga xamante ne rek moom mooy ndox li ci gën a yéeme nag robinet yi xel wuñ ñu daal di buddi seeni compte rek dem ak moom mu nekk mbir yoo xamante ne rek bërëbu tasukaay xabaar bi nag ñu ngi koy signalé di ba noppi rek di ko naqarlu ci condition yi nga xamante ne rek jamono ji ña ngi koy dund ca boobule bërëb jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification yi ngeen mën a am yeneen i xibaar